sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. mbokki jullit yi ñi ngi leen di nuyu di leen siyaare julli ci sant yàlla julli ci yonent bi. aaye boobu ñu jàng njëkk ko jàng moo farataal koor yàlla ne dama def koor ngir ngeen maanaam ak ragal yàlla beneen aay bi ma ci teg yàlla ne ragal leen ma ngir ngeen maanaam ak texe nga xam ne koor boo ko defee ni nga ko war a defee rek ragal yàlla gi moom la nga koy am jaamu yàlla gu doy waar la goo xam ne day defar nit di tërbiya ruu di la yar te dafa xaw a màcc ci jihaadu nafs fi mu ne ku ko def rek da ngay daal di baax koor ku ko def rek da ngay daal di baax gis naa ci benn téere mu ne benn bis bu wooy waar wooy bu nit woor ba jant so rek day sori nit ki juróom-ñaari noor ci sawara te woor rek la wax wutu weer ko waxul dara te ay yii suñu borom naa faratal koor nag boo ko defee ba mu jeex ba korite ñëw yonent bi lii la daan wax bisu korite ku ko nuyu mu ne taqabbalallahu minna wa minkum yàlla na ma yàlla nangul leen kon yàlla na yàlla nangu koor gi nangul ñu bisu korite loolu la wax moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam taqabbalallahu minna wa minkum woor nag koor kenn du ko jaamu yàlla la ñuy jaamu weeru koor dafa gën ci weer yi alxuraan wàcc ci xare badar am ci lislaam taxaw laylu xadar nekk ci waaye nag weer wi kenn du ko jaamu de yàlla la ñuy jaamu te yàlla moom bu fi weer wi jigéen moom yàlla moom mi ngi fi moo tax kunu rabbaniina wala tekunu ramadaniyin nekk leen ñu saf sapp ak jaamu yàlla waaye bu leen saf sapp ak jaamu weeru koor rek weeru koor jeex rek nga lem sa kaamil sànni ca kaw weeru koor jeex nga bàyyi naafila weeru koor jeex nga boyal saw làmmiñ kooku ëpp naa def koor école la boo xam ne da doon jàngale taqwa déggoo aaya ji ni ko yàlla tëje la'allakum tattaqun ngir ngeen ma ak ragal yàlla nga xam ne koo am rek nga ragal yàlla ak njéggal sax jullit ñi am nañ ko ci ndax yàlla loolu mu wàccee ko bi bisu korite sax yàlla day jéggal nit ñi fan yu mujj yi ak gore la ci sawar yooyu nag boo demee ba am ko ba xam ne teg nga ci sa loxo waaye bul defal lu koy yàq kon maanaam li yàlla waxoon rek wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alxaytul abyad min alxaytil aswad min alfajri bu leen lekk bu leen naan li lay fajar ba guddi kooku rek la ñu war a jéem a bàyyi di sañ a lekk bëccëg gi nag di naan di ndékk waaye nag naafile bu ñu ko bàyyi kenn ku ne guddi mën nga tëju def sa fukki rakaa ak ñaar safa ak witar su ne ay sa ne yonente bi koor ak dul koor daa naafile fukki rakaa ak ñaar fukki rakaa safa ak muy fukk ak ñett njàngum alxuraan bu ko kenn bàyyi dimbale nit ñi bu ko kenn bàyyi xanaa xamoo ne bokk na ci misaal muy wane nit ki nangu nañ kooram bu jógee ci koor continuer ci jëf yu baax yi waaye koo xam ne daa yàkkamte daa mel ne koor gi da koo sonaloon ba mu dellu ci safaan bi boobu misaal baaxut de boobu misaal du misaal bu baax de fi mu ne bokk na ci misaalum kii nangu nañ kooram day continuer ci yu baax yi koor gi am jeexintal gu mu def ci moom waaye koo xam ne dafa mel ne affaire bi da koo lëjaloon ba mu gaaw génn ci boobu misaal baaxut yàlla na yàlla dimbale bañ ko ne jëf yu baax yëpp dimbalante yeeg dëkk bi ni ñuy woore léegi doy na waar li fi tuuru ci xam-xam ci jumaa ji kenn xamu nu mu toll ak jàkk yu bëree bëri nga xam ne yooyu yëpp war nañ koy garder di ci jéem di continuer liñ ci dimbali ci ay nit kenn xamu nu mu toll yooyu yëpp daa war di continuer añ daal moom mën nga ko ak ndékki waaye yi des yëpp rek jërëtut bàyyi nit ñi war nañ ci mën a jéem weer wi ñu nekk nag di korite yonent bi nee na ku ci weer juróom benn fan mel nga ne woor mi at bi yëpp man saama sitta min sawaal fa kaannama saama dëhra kulloo ñenn ñi ne adduna bépp dëhru day firi jamono ñenn ñi gàttal ko firee ko at mi waaye nag juróom benn weer yoo xam ne day wecci at it ba tey juróom benn fan yuy wecci at jar naa fonk te ci biir sawar rek la sawar mooy aw korite ku sàggan nag bañ warite wuuroo ko dootoo ko am juróom benn fan rek am na ñoo xam ne ndeysaan am nañ ko ba pare ndax bañ waree bu ci sug lañ tàmbali woon xam nga matal nañ kon mel ne ku jaamu yàlla at ñenn ñi ne mel nga ne ku jaamu yàlla sa diiru jamono ndax dëhër day firi jamono ñuy firee ko at yàlla na yàlla dimbale waaye loolu ku ci mën a góorgóorlu daal noo ko mën a defee nag baax na boo waree benn tey ëllëg na nga fexe daal bu mu génn korite gi rek ndax fi ne boo waroon bu ñu koritee sax juróom benn fan da nga am tiyaa wala ñetti fan waaye du mel ne da ngaa war at mi moo tax juróom benn fan yi jar naa góorgóorlu lool yàlla na yàlla dimbale yàlla na yàlla taxaw yàlla na fekk ay déwén bal leen ñu bal nañ leen àq te yàlla nangu tiyaaba yeeg jaamu yàlla yeeg yépp te xam ne daal weeru koor njéggal la woon ak yërmaane comme que loolu dem nañ bu dugg ci génn nag kenn ku ne bul gàdduwaat àq joo xam ne da lay lëjël wala nga delluwaat ci ñaaw te fii te loolu mooy wane ne kii kat nangu nañ ak kooram yàlla na yàlla dimbale sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni
Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.